den ñu jaayoon benn agenda bi mooy lan Ousmane Sonko mii mooy Jomaay mii lii jaayoon nen ñu ko yéen ñëpp fekkee ngeen ko Jomaay mii wax ñu ne Ousmane Sonko mii moo ko fal Jomaay mii di gërëm Ousmane Sonko mii jamono bi Jomaay mii di wut palaas bi mu ne Ousmane Sonko mii ak ay nitam ñoo ko doon ngemb di ko uuf di yóbbu kon bu ñu yegsee fii ana lan moo xew bu ñu xamee li xew mën nañu permettre ñu xam ki tooñ que mën nañu bañ a permettre ñu xam ki tooñ waaye dinañ xam li xew ok xam ki tooñ ba wax ko nag far rek lay doon wala nga fekkee te man fekkeewu ma faruma mais mën nañoo jàngat ne yoon bi Jomaay mii jaar baax na ci moom wala baaxul ci moom yoon wi Ousmane mii jaar baax na ci moom wala baaxul ci moom loolu nag ci biir waxtaan bi laa ko bëgg a faram fàcce ci suma xelum nàndite ku yàlla wërsëgal nga dégg na nga xam ne yow yaa baax rek te dégg fi may njëkkee mooy sa taatu noon boo ci gisee sa coalition soppe bu sa xel dalee rek dof nga proverbe olof la soose yi tamit dañu wax ñu ne ni boroomam mee koomatuulaa bu ko long ñu ne feek daw bi yàggut deskatu ginnaaw kenn du ko xam boroom xam-xamu olof yi ne man damay bëgg di wax olof njaay benn fenkat buñ fabriqué la rek kenn xamul bàmbilam kenn xamul njabootam boroom xam-xamu wolof yi ñu ne tontu boo bëgg a xam te munoo koo xam rek yónnil yàgg ñu ne lu tax ñu ne yàgg ci boppam ñu ne moo bàyyiwul dara proverbe yi nag buñ leen dajale daf ñuy jox situation bi ñu toll ci réew mi Bassirou Diomaye Faye ku ko xam ci réew mi Pastef moo tax nga xam ko Ousmane Sonko ku ko xam ci réew mi Pastef moo tax nga xam ko juddoo neen ci réew mi doon neen ay sénégalais yor neen fi liggéey takk neen fi jabar am fi doom te kenn xamu leen ñoom ñaar ñépp buñ leen xamee Pastef moo tax kon ku fi toog naan kii mooy membre fondateur kii du membre fondateur hey Balla Gaye 2 Modou Lo Tyson Double Less Mbaye Guèye Yékini ñii kenn defarul làmbu waaye liñ doon ci làmbu kenn musu koo def ci làmb Johan Cruyff Sir Bobby Charlton Michel Platini Zinedine Zidane Beckenbauer Rummenigge Roberto Baggio Baresi Maldini Captain Dunga Ronaldo Pelé Garincha Pirlo Iniesta Busquets Xavi Messi Ronaldo Cristiano kenn ci ñoom defarul football mais munoo wax football te ñiy bokkuñu mënoo wax football te ñiy bokkuñ Bob Marley Whitney Houston Celine Dion Morgan Heritage Buju Banton Youssou Ndour Angelique Kidjo Kumba Gawlo Seck mënoo wax musique te ñiy bokkuñ kon mënuñoo wax Pastef te Ousmane Sonko bokkul ndax moom moo dara jaal Pastef du ma fi nekk ne mooy membre fondateur la déedéet du membre fondateur déedéet moom moo dara jaal Pastef
su ma neexee nag mën naa koo yëkkati waaye damay ragal a exagéré. Ibrahim Rayaahi radiyallahu anhu dafa daan gis yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lu ëpp 24 fois ci benn bés. bés ñëw yonentu laaj ko lan wax ma maanaam mu tawasul ci yonentu na ko waxal say bëgg-bëgg ma garanti ko. Ibrahim Rayaahi la mu bind ci discours nit mënta wax lu ëpp loolu. bi mu waxee ba pare yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam na ko li nga wax ni yëpp nit am na ko te mënut maa gis li la may gis ma mooy Cheikhu Tidiane dama foogoon dang ma naan may ma bëgg Cheikhu Tidiane yi ba faw. kon Ibrahim Rayaahi Cheikh Sidi Hadji Malick Baye Niass Maalaji Abdoulaye ibnu Arab Assaa'i Abdoulaye Wuld Haaj li leen may daraja jiñ am ak Cheikh Omar Foutiyou Tall du seen mbaax ak seen xam-xam ànd ak Cheikhu Tidiane la ak bëgg ko. Cheikh Ibrahima Fall fa mu juddoo la juddoo lam doon la doon bu dutoon ak sëñ Bamba du mel nii mu mel. kenn ku ci nekk sañ ngaa taxaw nag ne su dutoon ak suma yaay du ma mel nii du ma nangam. àdduna yàllaay dogal lépp waaye yàlla wàccul nduggi marché toggal kenn cuubu leen. dafay taw ndox xelal kenn mu bàyyi mu defar géej gi def ca lay dund mu digal kenn mu nappi ñoom ñëpp bu ñu dajee nag am ko liggéey dépasse jonga ma daagu tiye leketam wala peñe mag mbuusam dëbb ba mu mokk mu teg ci bulet bi yàlla dogal lépp waaye soo xoolee channels yim jaar xam ne ngër mànde keneen mérito na ko ku dut yàlla moo tax mu ne mboolem xaaji cant yi ñeent la waaye lillaahi dafa nekk aji nekk la ñeel yàlla bi ci njëkk yàlla dafa sant boppam yàlla sant nit sant yàlla nit sant moroomu nit ñeent yëpp yàllaa ko moom te mboolem cant yi bi ci gën a foor mooy sant sa moroomam doomu aadama mu gën a foor yëpp. li ma bëgg a wax mooy bu jamono demee ba son excellence Bassirou Diomaye Faye mën a toog ci palaas ñoo xam ne d'accord ñoo ak Ousmane Sonko publiquement wër ko ku nangu ak ku nanguwul problème am na. te seetlu leen ne problème bii di dem benn perdant képp la am ci ki ko xam ak ki ko réere ci ki ko nangu ak ki ko bañ muy Bassirou Diomaye Faye mi moom kenn rek ay perdant bi ci naka lay nekkee perdant en tant que président de la République. ok xam nga ci histoire politique gu Sénégal Ablaye Wade mësa jommal nit ñi ki jommal Abdoulaye Wade ba jël nguur ci moom te yëgut ko jël ay ministre am ak DG mooy Macky Sall. Macky Sall mi nga xam ne amul sens interdit ci président Amérique Russie Chine France Angleterre ki ko jommal moom Macky Sall ak mbooleem connaissance ba mu am ak relation ba boole waale ci Amadou Ba mi nga xam ne daanaka espèce de coup d'état la def Macky Sall ba ne ci xeet nguur gi ci moom mooy Ousmane Sonko mi. ndax Macky Sall dem na bay laaj boppam lan la nit ñi mën a bëggee Sonko moom mooy kan ak lu mu def. foog ngeen dégg li may wax dama ne ki jommal histoire politique ci Sénégal mooy Abdoulaye Wade ma ne leen ki jommal Abdoulaye Wade mooy Macky Sall ndax dafa nekk ci ronam mu fal ko lépp mu xaar ba montoor bi sone mu génn ndànk rocci waale ay DG ay député ay ministre ay boroomu xaalis
ci 2 ans mu taxaw jël nguur gi yéen a ngi fàttale ko suñ defaan coalition di dem di xeexi Macky Sall ci àll bi di campagne ba mu fa jugee mu dem 2e tour nit ñi ànd ak moom Macky Sall ci mën politique am rey na PS bi ko mag moom Macky Sall rey na PDS rey na AFP ak bépp alliance bu fi nekkoon def ko APR kenn mënu ci dara génie politique bi Macky Sall laa ko doon mu fal Amadou Ba am na lu ci xew nag duma ci wax dama koy tëb bi mu ko falee Macky Sall dugg ci ron lal yi dugg ci ron ngegenaay yi dugg ci ron siiw yi dugg ci ron paan yi gëstu ba xam ne Amadou Ba mii mënta gañe réew mi Macky Sall réserve ci jàppale Amadou Ba joxewut jëmmam joxewut xaalisam joxewut parolam génnee ñii ci kaso bi nangu ñu am récépissé mu am lu mu leen dimbale organiser élection yi jaar yoon Macky Sall génn ndànk dem moo tax tey mu yóotu ji Nations Unies bu jàppale woon Amadou Ba ba réew mi yëngu du am lii mu am tey kon Macky Sall nga bëgg ko nga bañ ko he is a genius in politique génie politique la fal sa candidat muy Amadou Ba nga yónni say renseignements généraux dem ba wër réew mi ba xam ne mënta gañe nga yuutu ji ña nekkoon ci kaso ba ñëpp baal ñëpp def sa loi amnistie bu leen fàtte amnistie bi yéen député ko woote ba amnistie bi jàll député yooyu kañ leen gisoon Macky Sall ñaata la ñu enquête seen nu mu demee xaw ma ci dara damay laajte parce que ñun ñëpp bokk Sénégal dama ne yéen député ñoo woote amnistie bi Macky Sall dugal yéen député leen ñu ngi ci réew mi ñun ñëpp xamante ne député yooyu lan moo leen convaincre ba ñu nangoo woote amnistie bi te Pastef dafa bañoon Macky Sall lii lépp la def organiser ay élection ba international opinion internationale mën koo respecté deram set ba mu dem Nations Unies tey di fa taxaw di woote pour xaccoo président bi bu deretam bu loxoom taxoon deret du ko sañ waxuma ñu tuumaal ko ne dafa tax deret déedéet loxoom bu taxoon du ko sañ ndax Donald Trump mu ngi doon waaj a jot Nobel Peace Prize bi ba mu ko amutee xam ngeen lu tax amu ko ok ci jommal Macky Sall ak mbooleem doole bu mu amoon mooy Ousmane Sonko mi kon xam nga kii génie politique la Sonko dafa am erreur bu mu defoon mooy yeewi askan wi jamono bi ñuy dajaloo muy Khalifa Sall muy ñoom Déthié Fall muy ku mën a doonaako seen xel xalaat bi ñuy dajale yeewi askan wi Ousmane Sonko moo doon xorom bi ci cin bi dëgg la gaa ëpput ci woon xam-xam ëpput ci woon alal waaye moom la yàlla ubbi woon xol yi dugal ko ci biir Ousmane Sonko la réew mi bëggoon bi yeewi askan wi di taxaw mu dajaloo ak ñoom jox leen cër ba képp kenn ci ñoom ñii am ci député ñii am ci mairie ñii am ci lii am ci lële yéen a ngi dégg bu baax li may wax Sonko xam ne def na njuumte parce que député yooyule wàllu yeewi askan weeg lu kenn xamut ñoo mujjoon trahir Ousmane Sonko ci assemblée nationale ba lépp lu mu fa bëggoon mënut koo def mu jàng ci loolu téye boppam biñ ne takk dugg ci nguur gi Ousmane Sonko ak Jomaay seen problème démarré na lu yàgg ñi leen wër xamuñ ko problème bi démarré ci ñi leen wër
lenn ci askan wi xamuñ ko lenn ci askan wi xam ko ñëpp xamuñ ko te ba tey problème bi leerul askan wi ndax lii la wala laa ba tey leerul ba tey seen problème leerul Sonko nag bi mu xamee fa jomaay jëm ak fañ ko jëmale ci la Sonko xaj ci benn kilifteef incarné ne Pastef mooy dem buggul coalition yéen a ngi rappelé bi Sonko ne bugguma coalition duma coaliser ak kenn kuy ñëw na nga bokk Pastef ñooy dem wuti député ñooy dem ku bëggul bàyyil yéen a ngi fàttaliku loolu Sonko yóbbu Pastef moo gagné majorité assemblée nationale maanaam li tax ma ne jomaay mooy perdant bi bépp jeu bu mu teg moom jomaay fekk na Sonko teggi na ko bu yàgg te moom yëgul ko moom ak ñi ko entouré yëguñ ko bi Sonko di gis lii bu leen fàtte génie politique bi ma leen wax la Ablaye Wade doon Macky Sall doon ko Sonko jaaxal ko loolu laa leen di confirmer nii Sonko bu defoon coalition tey perte na mais moom kenn Pastef moo dem am 130 députés moom kenn moo am 130 députés kon jiitu na jomaay bu yàgg Sonko bëggoon na taxaw pour rey coalition bi Pastef bi nga xam ne moo produire jomaay produire Sonko exister doxal nguuram ba 2050 jomaay jàpp ne bu nangulee Sonko loolu Sonko mooy doon dara moom du doon dara te pourtant fukki at yaa ngi bëgg a fal nit ki 10 ans yaa ngi sonn pour moom mu falu waa la jomaay gisoon ci Sonko pendant 10 ans pour di ko fal mu saaga ci ay nit xas ci ay nit dem ci kaso xuloog nit ñi lan moo changé ci diggante bi moom jomaay moo juumoon ci ne ki ma bëgg du ko baax wala moom jomaay moo soppeeku waaye gëm naa ne séeréer bu am qualité ni moom du topp ci ginnaaw nit fukki at yàlla ba tuddee ko doom tuddee ndeyam doom te jàpp na nit ki baaxut man suma question ci jomaay mooy fukki at yam doonu xeex ak xuloo pour fal Sonko mu ñëw ba ci nguuru soppeeku Sonko moo bon wala jomaay mooy naafeq Sonko moo ko jarut wala jomaay mooy workat question bi bu leere rek lañuy xam déterminer kan mooy kan jomaay dem ba yëg ne mënuta am dara Pastef te bëgg na dara moom jomaay mënta am dara te bëgg na dara mu yóotu ju coalition bi mais yóotu boobu mu yóotu ju coalition dafa mel ni xar muñ jënd tabaski ñu sang la ba nga set nit ñi dem julli ji nga rëcc ñuy wër xar mi fekk xar mi moom pax miñ ko gasaloon pour deretam tuuru fa ak paaka yi fa la dem tëdd moom maanaam yombal nga képp ku la waroon a rey maanaam dangaa ñàdd sa bopp olof su waxee ñàdd mooy soo tëddalee xar pour rey ko ba lem loxoy ba tourné baat bi maanaam jomaay dem bi mu dem ci coalition bi dafa ñàdd boppam politiquement léegi nag kan la jox paaka bi pour mu rey ko mooy question bi mais moom tëddal na boppam ba pare ndaxte bu leen fàtte ne moom jomaay ci waxam moo noon gor la moo noon du wor moo noon Sonko nanga yu yëpp jomaay ko discours am dafa bëri yéen xam ngeen ko man xam naa ko duma ci tardé ñu gis ne ñi dee biñ leen di defaral mémorial te moom mu doon xeex seen droit Ousmane Sonko woote jomaay demut foofu la jomaay leemee benn tànkam jox ko pour ñu rey ko parce que képp ku doon maanaam ñi dee képp ku mu concerné musoo woon a xalaat ci àddina ne nguuru Pastef dineen falu ñuy mémorise ña dee woon président bi jugee Pastef teewut fa li moom xel musu koo xalaat jomaay def na ko ñu bari ba ko ci Sonko woote waat méga meeting
ndax jomaay demoon na damay laajte méga meeting bi jomaay demoon na wala demul meeting Pastef bi Sonko woote woon jomaay mu ngi foon wala nekku fa jomaay demul waa Pastef fi nag ne kii ci ñun la bokk ñu am terrain meeting bii di yëngal suñ doole wan gaay na ñoo fi ne moom mi nga xam ne mooy institution bi gën a mag ci waa Pastef maanaam du individual bi gën a mag Pastef Sonko mooy Pastef loolu moom leer na moom mais institution bi gën a mag muy président de la république bokk ci njabootu Sonko ñëwul waa Pastef fi nag commencé nag di ko bàyyi xel nag parce que loolu wax ju leer la ne yéen a nekk ci man mais man génn naa ci yéen coalition Jomaay di waxtaan ci weeru koor moom mu dem teew léegi nag dama leen bëgg a bàyyiloo xel lu sew lu ngeen bàyyiwul xel Ousmane Sonko xaaral ma def simple Ousmane Sonko pour ngeen damay wax dama bëgg ngeen dégg ma dama ne simple Ousmane Sonko dajale terrain meeting président de la république dem Jomaay coalition ñaata ministre ñoo teewal président ci gouvernement moom président ñaari ministre bi sant Dieye ak Abdourahmane Diouf képp a teew ci ministre moom président Sonko simple président assemblée nationale bu Sénégal dafa teew ay DG yépp a teew ay ministre teew ci terrain meeting bu Sonko simple Sonko nii rek ministre la woote lu ëpp ci gouvernement bi wuyu ju ko président de la république woote am ñaari ministre te ñaari ministre kenn xamu leen man Dieye xaw ma turam sax Dieye nu mu tudd ministre bi sant Dieye suma xel mee yaatuwut de xaw ma turam waaye Dieye la sant teewoon na fa ak Abdourahmane Diouf sax ministre lan la moom xaw ma sax mais pour expliquer leen président de la république day woote ay ministre am ci gouvernement bi duñ ko wuyu kenn du dem Serigne Gueye Diop moo teew ak Abdourahmane Diouf Serigne Gueye Diop moom fu mu dëkk moom la kan sax Serigne Gueye Diop mooy kan man tur bi siwut xaw ma ko tey laa koy dégg sumay commentaire moom kan la mooy ministre industrie na ne war naa dem ñu sang ko bayre de kii kenn xamu ko docteur Abdourahmane Diouf sa jalousie ci Sonko yàgg na ci yow mais jamono bi nga ko kamafule nga am dara ba mën a doon ministre foo ko mës a feeñalee gàcce ngay am seetlul bu baax li ma la wax bi nga toogee ci télé bi naan Sonko fenkat la day fen amoo dara waaye bi nga nëbbee sa fiiraange bi nga am ci moom ci nga dugg ci coalition ba am fa poste ministre te wallahi bu neexee Ousmane Sonko doo liggéey dara mais peut-être moom dina xool Sénégal ba bàyyi la sa bopp Samba Ndiaye faluñ ko ba tey dafa jël poste mënta liggéey jox neen la enseignement supérieur yow sa bilan docteur Abdourahmane Diouf sa bilan ci enseignement supérieur buñ la ko tegaloon yow séexlu nga koo xool donc yow li normalul comme nga ne réew mi dafa bari gardien dëgg la réew mi bari na gardien man leen dénk wàllum awra may jaay àndalaa buri soq régu ak doy waar maanaam lépp lu jëm ci wàllu awra neen ma ko dénk man gardien wàllu awra la
waaye da nga fàtte ne valeur yooyu nga ne jomaay moo koy garde boo ca amoon yow doo taxaw foofu te Sonko nekkut fa. te joxuñ leen réew mi pour ngeen garder valeur dañ leen jox réew mi pour ngeen am vision indi borom xam-xam yi borom kàttani bailleur de fonds yi ñëw ñu mën a liggéey réew mi ñu mën a lekk dund valeur am nañ ko ba pare. sëñ Touba def na ci lam ci def kuy murit am nga valeur te soxlawuloo ko ci jomaay nii yow Abdourahmane Diouf. Maodo def na ba pare kuy waati waawoon soxlawul valeur ci yow maanaam dignité ak personnalité sénégalais du ñu jàng valeur ci politicien parce que ñett rek ci ngeen ne war fen jaxase lekk alalu askan wi day ko puub ko katt ci caga ji képp. valeur sénégalais yii di ma seetaan duñ ko jëlee ci politicien ba muy doon yow Abdourahmane Diouf donc bu leen woowee seen bopp gardelu valeur yi loolu mënta dem. ba pare benn njuumte ngeen def mooy da ngeen ñëw kër jàmbur caméra surveillance yi toog am micro ak lépp ñu dégg li ngeen di waxtaan ngeen ne da ngeen di jouer ci biir kër gi. après film bi leen di tegal ngeen di seetaan seen bopp yéen a ngi def yaramu neen. Abdourahmane Diouf mu taxaw ak doomu Ousmane Sonko politiquement ndax Sonko mii moo jur jomaay politiquement neex naqari sans kii duñ xam kii. yow nga ne da ngay taxaw ak doomu Ousmane Sonko pour xas papaam jomaay mi la ko nangul moom amul fay dem mais yow moom amoo valeur franchement gardien de valeur moom maa la ko ñaan ñun ay nandite lañu boo waxee dañuy jël wax ji di ko dépiécer pièce par pièce ndax doomu Saalum leen dañoo dégg valeur boobu nga ne kii moo koy garder wala boo ca amoon doo fa taxaw. boo ci amoon tuuti doo fa taxaw donc yow Abdourahmane Diouf dinaa la comprendre politique dafa métti dépassé métti langaamul ci jomaay rek bam neex Sonko rek mu gësam nga wadd te boo waddee nag dimbale ñu ngir yàlla ak yonantu amoo loo fi wax yow da ngay wadd yow te fekk rek ne da nga ko yëgagul mais dem nga bu yàgg. Mimi Touré am nga xam-xam waaw am nga relation internationale waaw am nga fit waaw am nga engagement waaw Mimi ban njëriñ nga am politiquement maanaam politiquement ban njëriñ nga am yow Kaolack bi ngay woote mënoo faa gañe gis nga ndëpp yi lébu yi di def xawma ndax seen famille am na ndëpp de mais sérieusement ak koor gi ma koora man maa ngi Amérique actuellement nii maa ngi ci koor war nga mun a wuyu woo sa famille yëpp ñu daje ñu defal la ndëpp tu sais pourquoi kilifa diine yu bari seen gàcce ci Sénégal sa loxo daf ci taq kilifa diine yu bari lu leen toroxal Mimi sa loxo daf ci taq bul fàtte yaa doon dugg Tiwaawan Medina Baye Touba di nangu passeport diplomatique ci nguuru Macky Sall te njaaxum yu bari yu Macky Sall la def yow sa loxo mu nga ci sa xalaatan ci yow xam nga ko bu baax donc yow xam naa jawaratul kamaar yi ñu la doon dóor ak bax-baxaay dafa mujj def la ngay koo xam ne xalaat boo am pour njiitu réew rek dafay doon lu catastrophique du baax dafay am ci nit dafay am maanaam yow saa yoo toogee di digal nguur rek lu bon rek ngay digle te man gëm naa ne Mimi doo ko bon man I love and respect you so much gëw ma ne nit ko bon nga mais dama ragal ne yàqu-yàqu dafa am daal
ma bëggoon daal nga seetaat sa bopp bu baax a baax parce que potentiel bi nga amoon yow Mimi Touré premier ministre du Sénégal du caaxaan ministre des affaires étrangères ministre de la justice yow li nga fi yor yëpp nga dem ba nekk géwélu Jomaay maanaam yow da nga mel ni ku jóge ko école primaire dem école ba ca tegu dem ba bac ba licence master PhD nga wàccaat demaat elementary school we call it nursery school in English nga demaat gardien d'enfant xaw ma nu mu tudd man yow da nga recommencé waat takkuwaat nekkaat géwélu Jomaay non Mimi bu fekkoon ne tout va bien Jomaay moo war a waaxu ñëw sa kër fekk la fa jox la cër bi nga moom ngeen ànd liggéey ànd naw la boo xam ne kenn du la xeeb ci réew mi mais da nga mel ni ku delluwaat crèche en politiquement laay waxee nag yow da nga avancé dem ba nekk ministre nangam premier ministre du Sénégal wàccaat demaat crèche politiquement maanaam yaay def deti job bi li anglais deti job sale boulot bi yaa koy defal président de la république nga wax ju garaaw nag da nga tiim président nga ne ko yaa yor armée yaa yor nangam xam nga lan nga junju ñaar tëjal ku la neex dàqal ku la neex rayal ku la neex dara du xew ñu ngi fi ñun say yaay ah non Mimi munoo uuf kenn Sénégal bu méttee gendarmerie yi nga yaakaar munoo uuf kenn donc li ngay digal Jomaay sax dafay rey démocratie ak yow li nga représenté Nations Unies kàddu gi nga am yow sa kàddu góog nga wax ñemewoo koo wax ci anglais wala français olof rek nga ko mën a wax parce que amul benn réewum démocratie buy demee ci président yaay buum mi loolu nguur la woon léegi nguur amatul élection moo am démocratie dañ lay fal di la folli sa wax jooju rek yow dafa la rey ci sa daraja dafa am wax yoo xam ne mën na génn ci ku ne am ci ñu mënta génn wax jooju warul génn ci yow Mimi Touré maanaam kàddu gi nga wax président bu la RFI faloon jëloon interview wallahi doo ko wax mais yow loolu mooy sa logique parce que da nga dem ba argumenté politiquement mën a toog fàtte yaa fi taxawoon doon xas Ousmane Sonko ci Sweet Beauté yaa mujj di ko xalamal ba mu nangu safal ba nga topp ci ñoom parce que politique ak diine dafa dox Sénégal si sa la sant Malick Cissé suma bàyyi nga toog ubbi sa dara nit ñi di joxe ak politique ku dem rek nga ñëw langaamu mën a am ay marché am sa def mais Mimi soo delluwutoon ginnaaw politiquement position boobu nga taxaw doo fa taxaw ndax sa nawle yi ci politique ñëwuñ woon taxaw foofu dañoo demoon liggéey président Diomaye dama bëgg nga baal ma déglu ma bu baax billahi wallahi tallahi fekk yaa ngi ànd ak Ousmane Sonko kenn du mën ci yow dara te Ousmane la yàlla na toog ku koy bañ danga koy bañ a bañ ku koy bëgg danga koy bëgg a bëgg moom bëgg ko dafa métti bañ ko métti waaye gis nga ñoom pour ñu jël li nekk libi dañoo ñëw wan libyen ne kii dictateur la neen ko rey libyen yi ne rey leen biñ ko reyee ba tey libi du réew ñoom pour ñu def lañu war a def Patrice Lumumba den koo rey ne waa Zaïre baaxul xaaj Congo def ko Brazzaville ak Democratic Republic ba tey Democratic Republic amul démocrate ñoom pour ñu réussir dañoo jël Kampaware dooleel ko ci kaw Sankara ne kii baaxul ba tey Burkina Faso Traoré moo ciy góorgóorlu waaye mësta nekk réew Jomaay Sénégal bii
kenn mënulu la dara fekk Pastef ak Sonko sa ginnaaw képp ku lay wan mbëggeel bëggu la ku lay jàppale la objectif bi ñaar la numéro 1 tàqale la ak Sonko numéro 2 mën laa rey ak sa sikkim nga mel ni balekati juma parce que nit ku baax nga balekati juma lu yiw la yàlla na sa jàmm yàgg lu baax rek laa ci jublu munuñ laa rey fekk yaa ngi ànd ak Pastef ak Sonko munul nekk mais lu mënti am objectif bi mooy tàqale la génne la ci sa biir famille muy Pastef tàqale la ak sa baay muy Ousmane Sonko nga wéet yow kenn boo wéetee nag yow sa yeelu sew yi ku neex a duma ngay doon dañ lay jas xam nga lu Gàmbi naan jas dañ laa caapa jas nga rot dégg nga tongu Gàmbi maanaam dañ lay weq nga wadd après ñoom ñu dem ndax yow kenn doo souci doo problème maanaam Jomaay yow doo souci doo problème parce que benn xamoo république sa poste xamoo doole bi amoo relation internationale amoo xaalis xamagoo lu xew suuragoo buñ la tàqaleeg jëmm ji tàqale la ak booy yi ma gis ci TikTok bii ak réseaux sociaux yi wallahi di nga wéet amoon na jamono défendre Macky Sall moo doon li gën a métti ci réew mi te boobu fekkoon na mu màndi nguur ba dang daan duggoo lekk xaalis pour défendre Macky Sall dem wor ko xam naa ci ay mbër xam ci ay musicien xam ci ay politicien xam ci lu ne ba plateau yi dang daan am Pastef am APR di wër APR doo gis APR bokkoon naa ci ñi gënoon a dëgër fit daan wax lu ma saf te su ma yoon nekku ci man xamoon naa ne défendre Macky Sall dafa jafe woon autant te moo la ëppoon doole ëppoon la bayre ëpp la caaj gën laa xam àddina gën laa xam république ëpp la éducation ëpp la niveau maanaam lépp lu ñuy wut ci président ba ci yaram Macky Sall la ko ëppale ay jabar rek nga góob ak doom te xëj na da nga kii waaw xëj na àndalaa bi da nga ciy jël te xaw ma daal en tout cas yow doom rek nga ëpp Macky Sall ak jabar lu dul loolu ci àddina Macky la ko ëppale te pourtant Macky Sall booy den ko sëfal Bassirou Diomaye Faye def nga ñaari njuumte yu garaaw yoo xam ne nit ñi bàyyiwuñ ko xel xam nga nit ñaa ngi ree Bassirou nee na 93 la xaraf saaga bu bon la saaga Ousmane Sonko saaga bu bon la ko saaga xam ngeen xaraf ak lël du benn maanaam dama bëgg ngeen di déglu Bassirou Diomaye Faye fi mu jëm ak Sonko duma waat ci caaxaande billahi wallahi tallahi bu ñu juboowul Bassirou Diomaye Faye itteem mooy Ousmane Sonko dee waxuma politiquement de mais ci lépp te teg na benn jéego ban jéego la teg dafa taxaw publiquement saaga Ousmane Sonko ba pare tuumaal ko góor jigéen ci naka ak fan wax dafay leer dafa taxaw ci mbootaay boobu noonu ñu doon def mooy ñeenti nit ñoo daje woon xam naa mooy Diomaye président fi mu meeg Abdourahmane Diouf doon xataraayo mu ne moom dem na lël bul fàtte ne Diomaye séeréer la Sonko joolaa la soose mu ne moom dem na lël mu wax fan joxe année bi xam nga lan la bëgg a wax mooy ne yow xaraf nga mais demoo lëlu soose parce que defoo bois sacré la ñuy def Ousmane Sonko Thiès la juddoo mu pare jàngi bi muy nekk xale ibaadu la woon doomam yi mag yi demuñ bois sacré yu ndaw ñee dem Diomaye xam na histoire Sonko A ba Z moo tax mu ne ko man dama def lël yow defoo bois sacré saaga la li maanaam wax ji yéen da ngeen foog ne président de la république dina ñëw indi wax sans raison te wax ji den koo bind daf ko doon liir kana ko bind te bu leen fàtte ne Abdourahmane Diouf dafa wat njëkk a ñëw ne gardeur de valeur xaw ma en français yaay garde valeur yi déglu leen wax ji bu baax li Diomaye war a wax Diomaye war a wax Abdourahmane Diouf daf ko njëkk a wax ne réew mi bari na gardien
gardien nangam wax jooju la président dëggal ne moom mooy garde valeur yi moom dem na lël njut leen koy wax ci séeréer di wan Sonko na ko defoo bois sacré la fait que nag ma def lël fa leen ma jàngalee ngor du ma wor du ma fen du ma nangam mu ngi daan Sonko ne yow xaraf nga mais demoo lël man nag dama xaraf def lël génération bii laa àndal fii laa ko defee nii laa ko defee mu ngi puus Sonko ndut leen koy wax ci séeréer mu ngi puus Sonko ne ci àddina munoo am preuve ne dem nga bois sacré mais waxtaan bu xóot bu sew bi jomaay bu demee ba mën koo wax ci penc su jomaay demee ba wax ko ci penc jëmale ko ci gaaruwaale Sonko non fañ jëm ñax du fa sax parce que koo doon àndal tuddee ko doom muy sa kilifa nga dem ba mën a taxaw ci askan wi naan man def naa lël dem naa ndut waxul mais xam na ne bois sacré la joolaa di def Casamance mu naan Sonko defoo bois sacré mais man dama dem lël président du toog naan xaraf naa loolu du caaxaan mais pour mu saaga Sonko faaw mu saaga boppam dafa saaga Ousmane Sonko saaga bu bon moom jomaay mii dafa saaga Sonko mii keroog bi muy wax affaire lël bi maa ngi gis patriote naan 93 laa xaraf saaga la te saaga bi dina ko gën a leeralaat ca kanam ci biir waxi jomaay dem leen ngeen dégluwaat ko mu ne ko man góor yàlla tigi la bu leen fàtte coow yu góor jigéen bi den cee boole njaga sekk xariti Sonko la mu ne ko man góor yàlla la ça veut dire que du ma fréquenté ay góor jigéen beneen saaga la ci biir wax ji dama bëgg ngeen di ko déglu donc première sortie jomaay ñaari kàddu yi la sànni Ousmane Sonko maanaam yemut ci wor mais dafa jàll ba saaga kilifa ci kanamu askan wi te nit ñi bàyyi wuñu ci xel léegi nag Sonko nan la tontoo xam ngeen ne keroog ba tey Sonko deful discours bu am solo fa dem ci tool yi def photoom wane wan ko na ko toppal ñu ñàkk fayde yi ñu lay yàqal man maa ngi liggéey li ñu sénégalais faloon ci laa ne muy tontu bu am doole Sonko waxul mais dama bëgg yéen ñi nga xam ne seen xel xalaatutoon ban intérêt la président de la république am di taxaw di wax ne moom xaraf na dem na lël ku ko laaj lu fa indi wax ji ban njëriñ la am moom xaraf na dem na lël pour lan kenn ku ci nekk xam na ne ku juddu Sénégal xarafal neen la en tant que njiiti réew mu toog naan man xaraf naa dem naa lël lan la wax ji undu te bul fàtte balaa muy wax loolu dafa ñëw teg ay wax wan ko na ko góor nga mais amoo valeur parce que xuloo ñaara koy def duma xuloo ak yow benn nit koy wax loolu xumtu la tudd lépp wax na ko ba pare door a wax ne moom bi mu ne xaraf na ba la door a wax lii yëpp parce que lël ci leen lay defee nangam jàngal na nangam lu ne leen lay jàngal ci lël bois sacré bi même chose man daanaka waa Casamance la ndax miin naa fa mais kàddu yi saaga neen Sonko saaga bu ne ci politique kenn musu ko saaga jomaay moo ko njëkk a saaga Sonko xam nga lu tax nit boo ko jegee rek xam li ko naqari nit boo ko jegee xam li ko métti nit boo ko jegee xam askanam xam xeetam xam nu ñuy xalaatee bu leen fàtte Bakary Sagna international français Manchester City ak Arsenal bam nekkee ci ay xat-xat den ko ne demal Casamance def bois sacré mu ñëw def bois sacré lii yéen a ngi koy bàyyi xel wala bàyyiwu leen ko xel parce que originaire Casamance la bi mu amee jafe-jafe den koo indiwaat mu def bois sacré Bakary Sagna football kat la Manchester City ak Arsenal la nekkoon ak France lii may wax yéen a ngi koy bàyyi xel wala bàyyiwu leen ko xel jamono bi Sonko nekkee woon ci ay jafe-jafe nag dafa am ñenn ci waa Casamance ñu doon proposé loolu jomaay xam ci dara mu génnee saaga bi ci biti saaga ko Sonko maanaam li may wax man dama ko xam ku xam li muy wax moo toog nii juddoowuma Casamance yaroowuma fa màggewuma fa mais dama koo miin
xam nu ñuy xalaatee xam aada beeg cosaan bi dugg ci sëriñ si jàng ba xam génn ñibbi da ngeen fa ne Jomaay mënta wax ak mën a wax ta pànk lim bëgg a wax la wax Sonko li mu wax moo ko gën a xam bu baax a baax a baax même Krépin Diatta bu yàggul dégg naa def na ko mais wuruma mais Bakary Sagna France la juddoo di international français nekk Arsenal Manchester City daf ko def mu ngi mel ni lébu yi da ngay dem ba mu dëgër ñu ne la kaa ñu ndëppal la donc dafay am ñu tuural la léegi nag Bassirou Diomaye Faye fi la ñii di yóbbu du bu baax bi de gis nga boo demee ba tuddee nit doom tuddee yaayam doom am na lu warul yow boo demoon bay xeex Sonko mën nga koo xeex te xasteeg saaga du ci bokk amu fa cër loolu lu ñaaw la li gën ci yow Bassirou Diomaye Faye mooy juboo ak Sonko même bu ngeen di tàqale ko mu doon jeu mais bu mu doon réalité ci biir xol yi sans Sonko doo jot nguur te Sonko mooy niw boo xam ne ku ko rey doo ko jullee ku ko jullee doo ko sul mooy yàpp boo xam ne ku ko rey doo ko mariner ku ko mariner doo ko lekk dafay am ci ay nit te mboolem expert boo xalaat ci réew mi nag ak ku mu mën a dono xam politique gu Sénégal lire lecteur politique Sénégal dafa jàppoon ne Sonko deena politiquement te mbooleem raison yu raisonnable mu ngi ci pour gëm ne Sonko deena politiquement ñu continuer bam yàgg ñu confirmer deyam ca bañ ko jàppee yóbbu te réew mi tàkkul dissoudre Pastef te réew mi tàkkul mais ci la xale yi changer stratégie nekkatuñ fi katt sa ñapp sa di taal kenn ku ci nekk dafa ran dem bindu ju toog noppi lenn rek lañuy xaar benn muy Sonko wala kum leen joxañ kooku falu génnee Sonko dëkk bi avancé maanaam li gën a garaaw ci Sonko mooy ñi ko bëgg dañoo am patience su xeex parce que kenn ci ñoom xeexul ngir boppam wallahi lazim kenn xeexul pour sa cin tooy dañu xeex pour benn gëm-gëm bu ñu am moo waral ñu uti seen carte toog noppi man gis naa ñu daggee bi Amérique dem pour woote ji maanaam dagg bi juste pour woote élection waxuma dama ko dégg de maa ko gis laa wax ma gis Gambien yu uti ji kayiti sénégalais pour seen benn vote compté ma gis ku nekk France fayal nit pour mu dem vote ji ba Sénégal maanaam lii moom dama ko xam maanaam li ma wax rek li ma xam lay wax man jotante nag benn kilifa bu mag ci fajar gi mu ne ma lii ma gis ma ne ko mu ne ma du baax sénégalais yi woote jiwuñ dañoo sanctionné ji lan la xale yi doon wax xëdd woote ndogu jubilé lii weesu yàggul di lii yàggul di xëdd woote ndogu jubilé da ngeen ko fàtte wala gis nga awma récépissé lii récépissé loolu Amadou Ba récépissé APR la demee moo ëpp doole mboolem récépissé Sénégal mbir mi du récépissé du ay coalition kan moo la proposé réew mi ku porté sa candidature ku la jàppale ku la joxoñ foofu la mbir mi ne Jomaay wallahi li nga wax dëgg la demee woo récépissé Pastef dëgg la boobu Pastef amul dëgg la mais Pastef dafa amul woon ci kayit mais Pastef yaa ngi woon ci xol yi ak carte yi te loolu la fal kayit faloo la di
kii daf la fal. dama laa déglu jomaay maanaam sa waxtaan depuis keroog ba tey chaque jour dama koy déglu ñaari yoon pour xam lan nga wax. Pastef amuloon dëgg la demee woo récépissé Pastef dëgg la yaa nekkoon kaso di woote nangam dëgg la am na suma xarit yoo doon woo ci nguur gi la ñu nekkoon dama fedul toog naan woo nga diw ak diw duma ko nangu parce que dama bëgg a nekk ci réew mi man waaye yow xam nga ñi ngi doon woote tudd nga yenn tournée woo nga leen tudd nga leen. waa jomaay nag wallahi boo bokkutoon Pastef xalaatal jomaay toogal nga laaj sa bopp benn question bi nga taxawee boo falutoon boo wootee ndax Abdourahmane Diouf ak Mimi dineen la wuyu ji munoo gañe njaga ñaaw di xarit wala da nga fàtte loolu ku munta gañe njaga ñaaw nan lay gañee njaga mu rafet sénégalais njaga mu rafet sa dëkkee njaga bu ñaaw yow munoo gañe njaga bu ñaaw di yuutu ji njaga bu rafet gur gu rafet gi moo tax nga gañe njaga mu rafet di ba nekk président njaga mu rafet yow njaga ñaaw munoo ko gañe laajal sa bopp yow président Diomaye Faye yàlla na nga fi yàgg te wér yàlla na nga fi yàgg lool man dama la bëgg laajal sa bopp yow boo faluwutoon ndax boo wootee Mimi dina la wuyu bul fàtte ne kenn nawloowu la kan ngeen tànn kan ngeen tànn wa yamkuru kuruna wa yamkuru la wallaahu xeyrul maakiriina munoo ko wax ayib alquran munu patriote yi nag doon ay baadoola naan yee parce que aaya bi xam ne na buñ noppee may la silence doo dem ñu yuuxu pour nit ñi buñ dégg aaya bi mais capté naa ko bu yàgg man yam kurum mel ni janax buy maa ngi tuub sax ci janax bi moom mel ni ku kër wa yamkuruuna allah wallaahu xeyrul maakiriin waxal ma dégg nga kuru ba sonn yow munoo wax ayab alquran bu baax téye sa bale bi yow baleel yow den la sant baleel nga dem bale sa bopp fu mu nekk effacé nga sa bopp ci mboolem xoli sénégalais yi wallahi jomaay liñ la gëmal du mbir mi de xam nga lan leen la gëmal réew mi dañoo bañ Sonko tàqalikool ak moom dineen la fal nga amaat deuxième mandat ah non du demee noonu de gis nga man xam naa baatin tuuti laa ko xam yàlla bu aaree nit fu ñu lay sóoraale pour yàqee la fa duñ la fa compter fépp fu ñuy lalee plan pour yàq fa Sonko yàlla da koy fal mel ni du fa dara ñu ciipatu dem fekk fa la ko yàlla programmé Abdoulaye Wade dafa owoon ay sëriñ mu joxe Ousmane Tanor Dieng Idrissa Seck Moustapha Niass ak keneen am ku ko ne boole ci Macky Sall mu ne kii moom bëggul dara bañu dara mu xeeb Macky Sall moom Abdoulaye Wade ñam jamboon ñeñ liggéeyoon pour buñ doon président kenn ci ñoom doonu ko kam fàtte woon moo ko doon firaaw na ñaata nit la rey yonent yàlla Moussa ci biir këram la yaroo képp kuy génie politique ci réew mi nag ku sa xel xalaata bu ñuy compter dañuy sous-estimer la en français dañuy underestimate the influence Ousmane Sonko have in the hearts of Senegalese dañuy sous-estimer estime bi sénégalais am ci Sonko dañ ko sous-estimer Sonko xeewi na Sonko amatul doole oh yee dafa xeewi Sonko dafa xeewi ok kaay ma wax la dara Diomaye pousse neen la ba nga avancé mais sa réaction yëpp dafa arrangé Sonko fi mu nekk nii wax ji bariwul de xam nga lu xale yi def ma yëgal la ko man nante bi nga xam ne may wax ak ñëpp ci dëkk bi dañoo jëlaat seen carte di xaar 2029 xaw ma 2027 maanaam ñoom nekkuñ fi di xeex ak yow ci mbedd mi de nga di leen rey ak ay 83 morts non ñoom pareetu ñoo dee mais dañuy dem liggéey di la romb nii ngay def lu leen neex ñu wàcc toog di seetaan ku débat ñu seetaan live bu am ñu dem tapote toog seen xaalis ñoo ko moom bu Sonko laajee dañuy cotiser bu woote jotee seen kër ñëppay dem woote ji maanaam booy nekkuñ fi di saaga wante ki defuñ loolu de
ak yéeg ci live yi nii di xuloo nii non ñoom dañoo changé wallahi li ma lay wax gëm ko yaay président waaye man maa nekk ci TikTok beeg réseau yi yow da ngay toog sa taabul ñu indil la man damay dund di fekkee di wax ak nit ñi lii ma lay wax bu ko jël kàddu yu woyof Sonko musul xewi maa ngi gën ci suma mbëggeel ci ki ma gën a bëgg Chérif radiyallahu anhu ne yow tey boo taxawoon élection ak Ousmane Sonko ak sa nguur ak sa lépp ak sa coalition wallahi bu la gañewul 80% Sonko gañewul dafa am chance maanaam 80% bu la ko Sonko timul ci électoral sénégalais lekk la plus de 80% gañewut la kon dafa am chance rek même bu la gañee 60% du gañe pour man Jomaay yow yaay perdant bi bul nangu loolu te gis nga Ousmane Sonko dafay bokk élection de ndeysaan nax neen la nag ba foog ne am nga ay député non amoo benn député parce que ku am ngor du ko jaay te Sonko ba mu xamee na ngay war marché ak lépp la setal boppam maanaam amul benn rapport bu mën a épingler Sonko parce que moo daan bàkkoo ne du ma sàcc te wan na la ko Jomaay ba nga xam ko ñaata yoon ngeen def audit biir primature Sonko di ko xam di noppi musul koo wax réew mi ñaata yoon xam ngeen ne bi Sonko toogee ba léegi plus de 8 audit def neen ko primature yéen sénégalais lay wax man mi nekk Amérique maa leen di informer ne ñaata audit la ñu def biir primature xam nga pour lan jàpp Sonko pour am luñ ko taqal mais Jomaay xam nga yow xam nga fan leen la war a waxee sax ne mbir mi doxul ñaata journaliste ñaata waxkat nga commencé mosal xaalis ñu mos te mënuñoo wax amuñ li ñuy wax di dañuy invité kenn rek mu ñëw naan Sonko yow xam ngeen ne mos diw ak diw ak diw dañoo am benn relevant ci réew mi ba ñu leen di déglu mais ñi gàddu xaalis lekk maanaam Jomaay déglu mu bu baax ñi lekk ci yow mënuñoo wax dañuy indi ñu ñàkk fayda ñu teg leen ci télé bi ñuy wax après ñu leen di tëj 1 mois 3 mois mais ñi nekk ci ginnaaw ñooñu mënuñoo wax parce que xam ne nag amuñ ko ñuy waxal ci réew mi ku fi nekk rek bëgg la Jomaay yàlla mayegut la ko maanaam koo xam ne kii Jomaay la bëgg déedéet ñett moo fi am ku respecté président parce que ci noonu leen ko yaree muy benn ku mere Sonko ñëw rallier ci yow ak koo xam ne dafa bañ Sonko bëgg a rey Sonko mu xam ne yow mii doomam di président am nga doole ñu bëgg la tàqaleeg moom pour mën laa rey ñett yi rek nga am li gën ci yow Bassirou Diomaye Faye mooy juboo ak Sonko même bu ngeen di tàqale ko mu doon jeu mais bu mu doon réalité ci biir xol yi sans Sonko doo jot nguur te Sonko mooy niw boo xam ne ku ko rey doo ko jullee doo ko sul mooy yàpp boo xam ne ku ko rey doo ko mariner ku ko mariner doo ko lekk dafay am ci ay nit te mboolem expert boo xalaat ci réew mi nag ak ku mu mën a dono xam politique gu Sénégal lire lecteur politique Sénégal dafa jàppoon ne Sonko deena politiquement te mbooleem raison yu raisonnable mu ngi ci pour gëm ne Sonko deena politiquement ñu continuer bam yàgg ñu confirmer deyam ca bañ ko jàppe yóbbu te réew mi tàkkul dissoudre Pastef te réew mi tàkkul mais ci la xale yi changer stratégie nekkatuñ fi katt sa ñapp sa di taal kenn ku ci nekk dafa ran dem bindu ju toog noppi lenn rek lañuy xaar benn muy Sonko wala kum leen joxañ kooku falu génnee Sonko dëkk bi avancé maanaam li gën a garaaw ci Sonko mooy ñi ko bëgg dañoo am patience su xeex parce que kenn ci ñoom xeexul ngir boppam wallahi lazim kenn xeexul pour sa cin tooy dañu xeex pour benn gëm-gëm bu ñu am
moo waral ñu uti seen carte toog noppi. Man gis naa ñu daggee bi Amérique dem pour woote ji maanaam dagg bi juste pour woote élection waxuma dama ko dégg de maa ko gis laa wax. ma gis Gambien yu uti ji kayiti sénégalais pour seen benn vote compté ma gis ku nekk France fayal nit pour mu dem vote ji ba Sénégal maanaam lii moom dama ko xam maanaam li ma wax rek li ma xam laay wax man jotante nag benn kilifa bu mag ci fajar gi mu ne ma lii ma gis ma ne ko mu ne ma du baax sénégalais yi woote jiwuñ dañoo sanctionné ji lan la xale yi doon wax xëdd woote ndogu jubilé lii weesu yàggul di lii yàggul di xëdd woote ndogu jubilé da ngeen ko fàtte wala gis nga awma récépissé lii récépissé loolu Amadou Ba récépissé APR la demee moo ëpp doole mboolem récépissé Sénégal mbir mi du récépissé du ay coalition kan moo la proposé réew mi ku porter sa candidature ku la jàppale ku la joxoñ foofu la mbir mi ne Jomaay wallahi li nga wax dëgg la demee woo récépissé Pastef dëgg la boobu Pastef amul dëgg la mais Pastef dafa amul woon ci kayit mais Pastef yaa ngi woon ci xol yi ak carte yi te loolu la fal kayit falu la di kayit daf la fal dama laa déglu Jomaay maanaam sa waxtaan depuis keroog ba tey chaque jour dama koy déglu ñaari yoon pour xam lan nga wax Pastef amul woon dëgg la demee woo récépissé Pastef dëgg la yaa nekkoon kaso di woote nangam dëgg la am na suma xarit yoo doon woo ci nguur gi la ñu nekkoon dama fedul toog naan woo nga diw ak diw duma ko nangu parce que dama bëgg a nekk ci réew mi man waaye yow xam nga ñi ngi doon woote tudd nga yenn tournée woo nga leen tudd nga leen waa Jomaay nag wallahi boo bokkutoon Pastef xalaatal Jomaay toogal nga laaj sa bopp benn question bi nga taxawee boo falutoon boo wootee ndax Abdourahmane Diouf ak Mimi dineen la wuyu ci munoo gañe njaga ñaaw di xarit yéen Pastef da ngeen may baal nag ma wax ak yéen Pastef gis ngeen man ci TikTok bii laa nekk dem naa ba am 1,100,000 abonnés te musuma wax ci Pastef lu baax kon su may abonné du Pastef musuma lekk dërëmu Pastef te bëgguma ko ma bëgg ngeen xam ne ki njëkk a saaga suma baay ci àddina tuumaal ko pédophilie Ousmane Tounkara la bu Amérique bi muy nekk Pastef la ma ko def ngir Pastef keroog bi may jugee prison di dem pour may waa prison yi xaalis ci leen ma bëggoon a rey ci suma oto ma daw vidéo yaa ngi fa ñu toj sumay vitrine gendarmerie nationale ñoo ma dimbali biñ ma bëggee tëj prison dama taxaw ne jéggaluma ñu tëj ma mais bi ma liiree jeu bi xam ne Pastef mën na ñëw dama daw man nguuru Pastef laa daw mais daw ma prison ñëw naa Amérique di dugal suma green card may lijjanti carte d'identité ñu bloqué ko nguuru Pastef ñoo ma bloqué man loolu yëpp maa ngi koy dund kon nekkuma fi di ñëw naa noo damay bokki Pastef déedéet suma ngor mayut ma ko du musa am ci àddina wallahi lazim fekk maa ngi bëgg Cheikhu Tidiane du ma dem Pastef mais dafa fekk ne nit soo bokkee ci réew nga bëgg réew mi luy gaañ lu ne da ngay taxaw wax ko Sonko ak Jomaay bu ñu tàqalikoo baaxut ci réew mi te lu bon ci président bon ci réew mi te suma intérêt mooy Sénégal man fii laay waxee mais bu ma kenn da nga bokk Pastef Amadou Ba laa bëggoon démb moom laa bëgg tey bu muy neex daf ma doon jox wërsëgam may lekk Macky Sall su ma amee kër moo tax
su ma ñëwee Amérique di dund ci jàmm Macky Sall la tax duma ko mus a bàyyi ci àddina mais nag képp kuy sénégalais situation Jomaay ak Sonko nga kontaan ci bëggoo réew mi képp kuy nit ku baax bëggoo réew mi man duma ko cuubu dama bëgg position bi di leer li ma def Pastef man fàttewuma ko li ma Pastef def fàtte man duma fàtte man su ñaawee rek neen continuer noonu su rafetee rek neen ko continuer dama bëgg mu leer ne Cheikh Ahmed Cissé ràlliyewut Pastef amul nenn nu ma mel Pastef fa ma ko def loolu amul ci àddina du suma xam-xam du suma wërsëg du sumay abonné du ñu may seetaan Pastef defuma leen saaga ndey katt sa ñàpp sa ma di leen ko delloo waaye nag suma làmmiñ bii maa ko moom lu ñaaw du ci jugee jëm ci Sonko li des ci suma dund loolu moom sañ naa ko c'est mon droit absolu mais politiquement ànduma ak moom xam nga nag lan mooy njëriñu tarixe yi ñu ne ak jaamu yàlla mooy bu la leeree na àndoog Sonko d'accord àndoog Sonko mais seetal la nga xam ne Sonko mu ngi koy def ci lu baax nga wax ko seetal li nga xam ne ñu ngi ko koy tooñ nga ne lii kat tooñ la loolu mooy démocratie bi ñuy woote mais pas Sonko àndoog moom lu ko waay wax lu bon dëgg la lu waay wax lu baax ci moom dëgg la du demee noonu du demee noonu man su ma amoon ndogal ci suma loxo Jomaay Fay mii ak Ousmane Sonko ñëppay wàcc abal ma kan laay fal Lat Diop premier ministre wala ministre des finances Amadou Ba président de la république pare naa ci ñi ñooy suma yéene li moo nekk suma xol bi mais lii ma gis ngeen di togg billahi wallahi tallahi mu ngi mel ni iranien buy faral Israël ak Amérique du ko jig lii ma gis ngeen di togg ci diggante ñaar ñii jigut réew mi la preuve président wóoluwul premier ministre mu ngi moytu président fu réew mi jëm fan la réew mi jëm léegi nag nga bëgg diggante boobu gën a yàqu ba pare yow nga taxaw ne da nga bëgg Sénégal c'est pas vrai wallahi boo bokkutoon Pastef xalaatal Jomaay toogal nga laaj sa bopp benn question bi nga taxawee boo falutoon boo wootee ndax Abdourahmane Diouf ak Mimi dineen la wuyu ci munoo gañe njaga ñaaw di xarit wala da nga fàtte loolu ku munta gañe njaga ñaaw nan lay gañee njaga mu rafet sénégalais njaga mu rafet sa dëkkee njaga bu ñaaw yow munoo gañe njaga bu ñaaw di yóotu ji njaga bu rafet gur gu rafet gi moo tax nga gañe njaga mu rafet di ba nekk président njaga mu rafet yow njaga ñaaw munoo ko gañe laajal sa bopp yow président Diomaye Faye yàlla na nga fi yàgg te wér yàlla na nga fi yàgg loolu man dama la bëgg laajal sa bopp yow boo faluwutoon ndax boo wootee Mimi dina la wuyu bul fàtte ne kenn nawloowu la kan ngeen tànn kan ngeen tànn wa yamkuruna wallahu xeyrul makirina munoo ko wax ayib alquran munoo patriote yi nag doon ay baadoola naan yee parce que aaya bi xam ne ne buñ noppee may la silence doo dem ñu yuuxu pour nit ñi buñ dégg aaya bi mais capté naa ko bu yàgg man yam kurum mel ni janax buy maa ngi tuub sax ci janax bi moom mel ni ku kër wa yamkuruna allah wallahu xeyrul makirin waxal ma dégg nga kuru ba sonn yow munoo wax ayab alquran bu baax téye sa bale bi yow baleel yow den la sant baleel nga dem bale sa bopp fu mu nekk effacé nga sa bopp ci mboolem xoli sénégalais yi wallahi Jomaay liñ la gëmal du mbir mi de xam nga lan leen la gëmal réew mi dañoo bañ Sonko tàqalikool ak moom dineen la fal nga amaat deuxième mandat ah non du demee noonu de gis nga man xam naa baatin tuuti laa ko xam yàlla bu aaree nit fu ñu lay sóoraale pour yàqee la fa duñ la fa compter fépp fu ñuy lalee plan pour yàq fa Sonko yàlla da koy fal mel ni du fa dara ñu ciipatu dem fekk fa la ko yàlla programmé Abdoulaye Wade dafa owoon ay sëriñ mu joxe Ousmane Tanor Dieng Idrissa Seck Moustapha Niass ak keneen am ku ko ne boole ci Macky Sall mu ne kii moom bëggul dara bañu dara
mu xeeb Macky Sall moom Ablaye Wade ñam jamboon ñañ liggéeyoon pour buñ doon président kenn ci ñoom doona ko kam fàtte woon moo ko doon firaaw na ñaata nit la rey yonent yàlla Moussa ci biir këram la yaroo képp kuy génie politique ci réew mi nag ku sa xel xalaata bu ñuy compter dañuy sous-estimer la en français dañuy underestimate the influence Ousmane Sonko have in the hearts of Senegalese dañuy sous-estimer estime bi sénégalais am ci Sonko dañ koy sous-estimer Sonko xeewi na Sonko amatul doole dafa xeewi Sonko dafa xeewi ok kaay ma wax la dara Diomaye pousse neen la ba nga avancé mais sa réaction yëpp dafa arrangé Sonko fi mu nekk nii wax ji bariwul de xam nga lu xale yi def ma yëgal la ko man nante bi nga xam ne may wax ak ñëpp ci dëkk bi dañoo jëlaat seen carte di xaar 2029 xaw ma 2027 maanaam ñoom nekkuñ fi di xeex ak yow ci mbedd mi de nga di leen rey ak ay 83 morts non ñoom pareetu ñoo dee mais dañuy dem liggéey di la romb nii ngay def lu leen neex ñu wàcc toog di seetaan ku débat ñu seetaana live bu am ñu dem tapote toog seen xaalis ñoo ko moom bu Sonko laajee dañuy cotiser bu woote jotee seen kër ñëppay dem woote ji maanaam booy nekkuñ fi di saaga wante kii defuñ loolu de ak yéeg ci live yi nii di xuloo nii non ñoom dañoo changé wallahi li ma lay wax gëm ko yaay président waaye man maa nekk ci TikTok beeg réseau yi yow da ngay toog sa taabul ñu indil la man damay dund di fekkee di wax ak nit ñi lii ma lay wax bu ko jël kàddu yu woyof Sonko musul xewi maa ngi gën ci suma mbëggeel ci ki ma gën a bëgg Chérif radiyallahu anhu ne yow tey boo taxawoon élection ak Ousmane Sonko ak sa nguur ak sa lépp ak sa coalition wallahi bu la gañewul 80% Sonko gañewul dafa am chance maanaam 80% bu la ko Sonko timul ci électoral sénégalais lekk la plus de 80% gañewut la kon dafa am chance rek même bu la gañee 60% du gañe pour man Diomaye yow yaay perdant bi bul nangu loolu te gis nga Ousmane Sonko dafay bokk élection de ndeysaan nax neen la nag ba foog ne am nga ay député non amoo benn député parce que ku am ngor du ko jaay te Sonko ba mu xamee na ngay war marché ak lépp la setal boppam maanaam amul benn rapport bu mën a épingler Sonko parce que moo daan bàkkoo ne du ma sàcc te wan na la ko Diomaye ba nga xam ko ñaata yoon ngeen def audit biir primature Sonko di ko xam di noppi musul koo wax réew mi ñaata yoon xam ngeen ne bi Sonko toogee ba léegi plus de 8 audit def neen ko primature yéen sénégalais lay wax man mi nekk Amérique maa leen di informer ne ñaata audit la ñu def biir primature xam nga pour lan jàpp Sonko pour am luñ ko takkal mais Diomaye xam nga yow xam nga fan leen la war a waxee sax ne mbir mi doxul ñaata journaliste ñaata waxkat nga commencé mosal xaalis ñu mos te mënuñoo wax amuñ li ñuy wax di dañuy invité kenn rek mu ñëw naan Sonko ñun xam ngeen ne mos diw ak diw dañoo am benn relevant ci réew mi ba ñu leen di déglu mais ñi gàddu xaalis lekk maanaam Diomaye déglu mu bu baax ñi lekk ci yow mënuñoo wax dañuy indi ñu ñàkk fayda ñu teg leen ci télé bi ñuy wax après ñu leen di tëj 1 mois 3 mois mais ñi nekk ci ginnaaw ñooñu mënuñoo wax parce que xam ne nag amuñ ko ñuy waxal ci réew mi ku fi nekk rek bëgg la Diomaye yàlla mayegut la ko maanaam koo xam ne kii Diomaye la bëgg déedéet ñett moo fi am Bassirou Diomaye Faye def nga ñaari njuumte yu garaaw yoo xam ne nit ñi bàyyiwuñ ko xel xam nga nit ñaa ngi ree Bassirou nee na 93 la xaraf saaga bu bon la saaga Ousmane Sonko saaga bu bon la ko saaga xam ngeen xaraf ak lël du benn maanaam dama bëgg ngeen di déglu
Bassirou Diomaye Faye fi mu jëm ak Sonko duma waat ci caaxaan de billahi wallahi tallahi bu ñu juboowul Bassirou Diomaye Faye itteem mooy Ousmane Sonko dee waxuma politiquement de mais ci lépp te teg na benn jéego ban jéego la teg dafa taxaw publiquement saaga Ousmane Sonko ba pare tuumaal ko góor jigéen ci naka ak fan wax dafay leer dafa taxaw ci mbootaay boobu noonu ñu doon def mooy ñeenti nit ñoo daje woon xam naa mooy Diomaye président fi mu meg Abdourahmane Diouf doon xataraayo mu ne moom dem na lal bul fàtte ne Diomaye séeréer la Sonko joolaa la soose mu ne moom dem na lal mu wax fan joxe année bi xam nga lan la bëgg a wax mooy ne yow xaraf nga mais demoo lëlu soose parce que defoo bois sacré la ñuy def Ousmane Sonko Thiès la juddoo mu pare jàngi bi muy nekk xale ibaadu la woon doomam yu mag yi demuñ bois sacré yu ndaw ñee dem Diomaye xam na histoire Sonko A ba Z moo tax mu ne ko man dama def lël yow defoo bois sacré saaga la li maanaam wax ji yéen da ngeen foog ne président de la république dina ñëw indi wax sans raison te wax ji den koo bind daf ko doon liir kana ko bind te bu leen fàtte ne Abdourahmane Diouf dafa wat njëkk a ñëw ne gardeur de valeur xaw ma en français yaay garde valeur yi déglu leen wax ji bu baax li Diomaye war a wax Diomaye war a wax Abdourahmane Diouf daf ko njëkk a wax ne réew mi bari na gardien nangam wax jooju la président dëggal ne moom mooy garde valeur yi moom dem na lël njut leen koy wax ci séeréer di wan Sonko na ko defoo bois sacré la fait que nag ma def lël fa leen ma jàngalee ngor du ma wor du ma fen du ma nangam mu ngi daan Sonko ne yow xaraf nga mais demoo lël man nag dama xaraf def lël génération bii laa àndal fii laa ko defee nii laa ko defee mu ngi puus Sonko ndut leen koy wax ci séeréer mu ngi puus Sonko ne ci àddina munoo am preuve ne dem nga bois sacré mais waxtaan bu xóot bu sew bi Diomaye bu demee ba mën koo wax ci penc su Diomaye demee ba wax ko ci penc jëmale ko ci gaaruwaale Sonko non fañ jëm ñax du fa sax parce que koo doon àndal tuddee ko doom muy sa kilifa nga dem ba mën a taxaw ci askan wi naan man def naa lël dem naa ndut waxul mais xam na ne bois sacré la joolaa di def Casamance mu naan Sonko defoo bois sacré mais man dama dem lël président du toog naan xaraf naa loolu du caaxaan mais pour mu saaga Sonko faaw mu saaga boppam dafa saaga Ousmane Sonko saaga bu bon moom Diomaye mii dafa saaga Sonko mii keroog bi muy wax affaire lël bi maa ngi gis patriote naan 93 la xaraf saaga la te saaga bi dina ko gën a leeralaat ca kanam ci biir waxi Diomaye dem leen ngeen dégluwaat ko mu ne ko man góor yàlla tigi la bu leen fàtte coowi góor jigéen bi den cee boole Njaga Sekk xariti Sonko la mu ne ko man góor yàlla la ça veut dire que du ma fréquenter ay góor jigéen beneen saaga la ci biir wax ji dama bëgg ngeen di ko déglu donc première sortie Diomaye ñaari kàddu yi la sànni Ousmane Sonko maanaam yemut ci wor mais dafa jàll ba saaga kilifa ci kanamu askan wi te nit ñi bàyyi wuñu ci xel léegi nag Sonko nan la tontoo xam ngeen ne keroog ba tey Sonko deful discours bu am solo a dem ci tool yi def photoom wan ko na ko toppal ñu ñàkk fayda yi ñu lay yàqal man maa ngi liggéey li ñu sénégalais faloon ci laa ne muy tontu bu am doole Sonko waxul mais dama bëgg yéen ñi nga xam ne seen xel xalaatutoon ban intérêt la président de la république am di taxaw di wax ne moom xaraf na dem na lël ku ko laaj lu fa indi wax ji ban njëriñ la am moom xaraf na dem na lël pour lan
kenn ku ci nekk xam na ne ku juddu Sénégal xarafal neen la en tant que njiiti réew mu toog naan man xaraf naa dem naa la lan la wax ji undu te bul fàtte balaa muy wax loolu dafa ñëw teg ay wax wan ko na ko góor nga mais amoo valeur parce que xuloo ñaara koy def duma xuloo ak yow benn nit koy wax loolu xumtu la tudd lépp wax na ko ba pare door a wax ne moom bi mu xarafee bi mu ne xaraf na ba la door a wax lii yëpp parce que lël ci leen lay defee nangam jàngal na nangam lu ne leen lay jàngal ci lël bois sacré bi même chose man daanaka waa Casamance la ndax miin naa fa mais kàddu yi saaga neen Sonko saaga bu ne ci politique kenn musu ko koo saaga jomaay moo ko njëkk a saaga Sonko xam nga lu tax nit boo ko jegee rek xam li ko naqari nit boo ko jegee xam li ko métti nit boo ko jegee xam askanam xam xeetam xam nu ñuy xalaatee bu leen fàtte Bakary Sagna international français Manchester City ak Arsenal bam nekkee ci ay xat-xat den ko ne demal Casamance def bois sacré mu ñëw def bois sacré lii yéen a ngi koy bàyyi xel wala bàyyiwu leen ko xel parce que originaire Casamance la bi mu amee jafe-jafe den koo indiwaat mu def bois sacré Bakary Sagna football kat la Manchester City ak Arsenal la nekkoon ak France lii may wax yéen a ngi koy bàyyi xel wala bàyyiwu leen ko xel jamono bi Sonko nekkee woon ci ay jafe-jafe nag dafa am ñenn ci waa Casamance ñu doon proposé loolu Jomaay xam ci dara mu génnee saaga bi ci biti saaga ko Sonko maanaam li may wax man dama ko xam ku xam li muy wax moo toog nii juddoowuma Casamance yaroowuma fa màggewuma fa mais dama koo miin xam nu ñuy xalaatee xam aada beeg cosaan bi dugg ci sëriñ si jàng ba xam génn ñibbi da ngeen fa ne Jomaay mënta wax ak ka mën a wax ta pànk lim bëgg a wax la wax Sonko li mu wax moo ko gën a xam bu baax a baax a baax même Krépin Diatta bu yàggul dégg naa def na ko mais wuruma mais Bakary Sagna France la juddoo di international français nekk Arsenal Manchester City daf ko def mu ngi mel ni lébu yi da ngay dem ba mu dëgër ñu ne la kaa ñu ndëppal la donc dafay am ñu tuural la léegi nag Bassirou Diomaye Faye fi la ñii di yóbbu du bu baax bi de gis nga boo demee ba tuddee nit doom tuddee yaayam doom am na lu warul yow boo demoon bay xeex Sonko mën nga koo xeex te xasteeg saaga du ci bokk amu fa cër loolu lu ñaaw la président Diomaye dama bëgg nga baal ma déglu ma bu baax billahi wallahi tallahi fekk yaa ngi ànd ak Ousmane Sonko kenn du mën ci yow dara te Ousmane la yàlla natoo ku koy bañ danga koy bañ a bañ ku koy bëgg danga koy bëgg a bëgg moom bëgg ko dafa métti bañ ko métti waaye gis nga ñoom pour ñu jël li nekk libi dañoo ñëw wan libyen ne kii dictateur la neen ko rey libyen yi ne rey leen biñ ko reyee ba tey libi du réew ñoom pour ñu def lañ war a def Patrice Lumumba den koo rey ne waa Zaïre baaxul xaaj Congo def ko Brazzaville ak Democratic Republic ba tey Democratic Republic amul démocrate ñoom pour ñu réussir dañoo jël Kampaware dooleel ko ci kaw Sankara ne kii baaxul ba tey Burkina Faso Traoré moo ciy góorgóorlu waaye mësta nekk réew Jomaay Sénégal bii kenn mënulu la dara fekk Pastef ak Sonko sa ginnaaw képp ku lay wan mbëggeel bëggu la ku lay jàppale la objectif bi ñaar la numéro 1 tàqale la ak Sonko numéro 2 mën laa rey ak sa sikkim nga mel ni balekati juma parce que nit ku baax nga balekati juma lu yiw la yàlla na sa jàmm yàgg lu baax rek laa ci jublu
munuñ laa rey fekk yaa ngi ànd ak Pastef ak Sonko munul nekk mais lu mënti am objectif bi mooy tàqale la génne la ci sa biir famille muy Pastef tàqale la ak sa baay muy Ousmane Sonko nga wéet yow kenn boo wéetee nag yow sa yeelu sew yi ku neex a duma ngay doon dañ lay jas xam nga lu Gàmbi naan jas dañ laa caapa jas nga rot dégg nga tongu Gàmbi maanaam dañ lay weq nga wadd après ñoom ñu dem ndax yow kenn doo souci doo problème maanaam Jomaay yow doo souci doo problème parce que benn xamoo république sa poste xamoo doole bi amoo relation internationale amoo xaalis xamagoo lu xew suuragoo buñ la tàqalee jëmm ji tàqale la ak booy yi ma gis ci TikTok bii ak réseaux sociaux yi wallahi di nga wéet amoon na jamono défendre Macky Sall moo doon li gën a métti ci réew mi te boobu fekkoon na mu màndi nguur ba dang daan duggoo lekk xaalis pour défendre Macky Sall dem wor ko xam naa ci ay mbër xam ci ay musicien xam ci ay politicien xam ci lu ne ba plateau yi dang daan am Pastef am APR di wër APR doo gis APR bokkoon naa ci ñi gënoon a dëgër fit daan wax lu ma saf te su ma yoon nekku ci man xamoon naa ne défendre Macky Sall dafa jafe woon autant te moo la ëppoon doole ëppoon la bayre ëpp la caaj gën laa xam àddina gën laa xam république ëpp la éducation ëpp la niveau maanaam lépp lu ñuy wut ci président ba ci yaram Macky Sall la ko ëppale ay jabar rek nga góob ak doom te xëy na da nga kii waaw xëy na àndalaa bi da nga ciy jël te xaw ma daal en tout cas yow doom rek nga ëpp Macky Sall ak jabar lu dul loolu ci àddina Macky la ko ëppale te pourtant Macky Sall booy den ko sëfal Mimi Touré am nga xam-xam waaw am nga relation internationale waaw am nga fit waaw am nga engagement waaw Mimi ban njëriñ nga am politiquement maanaam politiquement ban njëriñ nga am yow Kaolack bi ngay woote mënoo faa gañe gis nga ndëpp yi lébu yi di def xaw ma ndax seen famille am na ndëpp de mais sérieusement ak koor gi ma koora man maa ngi Amérique actuellement nii maa ngi ci koor war nga mun a wuyu woo sa famille yëpp ñu daje ñu defal la ndëpp tu sais pourquoi kilifa diine yu bari seen gàcce ci Sénégal sa loxo daf ci taq kilifa diine yu bari lu leen toroxal Mimi sa loxo daf ci taq bul fàtte yaa doon dugg Tiwaawan Medina Baye Touba di nangu passeport diplomatique ci nguuru Macky Sall te njaaxum yu bari yu Macky Sall la def yow sa loxo mu nga ci sa xalaatan ci yow xam nga ko bu baax donc yow xam naa jawaratul kamaar yi ñu la doon dóor ak bax-baxaay yi dafa mujj def la ngay koo xam ne xalaat boo am pour njiitu réew rek dafay doon lu catastrophique du baax dafay am ci nit dafay am maanaam yow saa yoo toogee di digal nguur rek lu bon rek ngay digle te man gëm naa ne Mimi doo ko bon man I love and respect you so much gëw ma ne nit ko bon nga mais dama ragal ne yàqu-yàqu dafa am daal ma bëggoon daal nga seetaat sa bopp bu baax a baax parce que potentiel bi nga amoon yow Mimi Touré premier ministre du Sénégal du caaxaan ministre affaires étrangères ministre de la justice yow li nga fi yoru yëpp nga dem ba nekk géwélu Jomaay maanaam yow da nga mel ni ku jóge ko école primaire dem école ba ca tegu dem ba bac ba licence master PhD nga wàccaat demaat elementary school we call it nursery school in English
nga demaat gardien d'enfant xaw ma nu mu tudd man yow da nga recommencé waat takkuwaat nekkaat géwélu jomaay non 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 Mimi bu fekkoon ne tout va bien jomaay moo war a waaxu ñëw sa kër fekk la fa jox la cër bi nga moom ngeen ànd liggéey ànd naw la boo xam ne kenn du la xeeb ci réew mi mais da nga mel ni ko delluwaat crèche en politique politiquement laay waxee nag yow da nga avancé dem ba nekk ministre u nangam premier ministre du Sénégal wàccaat demaat crèche politiquement maanaam yaay def deti job bi li anglais deti job sale boulot bi yaa koy defal président de la république nga wax ju garaaw nag da nga tiim président nga ne ko yaa yor armée yaa yor nangam yaa yor nangam xam nga lan nga junj ñaar tëjal ku la neex dàqal ku la neex rayal ku la neex dara du xew ñu ngi fi ñun say yaay ah non Mimi munoo uuf kenn Sénégal bu méttee gendarmerie yi nga yaakaar munoo uuf kenn donc li ngay digal jomaay sax dafay rey démocratie ak yow li nga représenté Nations Unies kàddu gi nga am yow sa kàddu góog nga wax ñemewoo koo wax ci anglais wala français olof rek nga ko mën a wax parce que amul benn réewum démocratie buy demee ci président yaay buum mi loolu nguur la woon léegi nguur amatul élection moo am démocratie dañ lay fal di la folli sa wax jooju rek yow dafa la rey ci sa daraja dafa am wax yoo xam ne mën na génn ci ku ne am ci ñu mënta génn wax jooju warul génn ci yow Mimi Touré maanaam kàddu gi nga wax président bu la RFI faloon jëloon interview wallahi doo ko wax mais yow loolu mooy sa logique parce que da nga dem ba argumenté politiquement mën a toog fàtte yaa fi taxawoon doon xas Ousmane Sonko ci Sweet Beauté yaa mujj di ko xalamal ba mu nangu safal ba nga topp ci ñoom parce que politique ak diine dafa dox Sénégal Cissé la sant Malick Cissé suma baay nga toog ubbi sa dara nit ñi di joxe ak politique ku dem rek nga ñëw langaamu mën a am ay marché am sa def mais Mimi soo delluwutoon ginnaaw politiquement position boobu nga taxaw doo fa taxaw ndax sa nawle yi ci politique ñëwuñ woon taxaw foofu dañoo demoon liggéey docteur Abdourahmane Diouf sa jalousie ci Sonko yàgg na ci yow mais jamono bi nga ko kamafule nga am dara ba mën a doon ministre foo ko mës a feeñalee gàcce ngay am seetul bu baax li ma la wax bi nga toogee ci télé bi naan Sonko fenkat la day fen amoo dara waaye bi nga nëbbee sa fiiraange bi nga am ci moom ci nga dugg ci coalition ba am fa poste ministre te wallahi bu neexee Ousmane Sonko doo liggéey dara mais peut-être moom dina xool Sénégal ba bàyyi la sa bopp Samba Ndiaye faluñ ko ba tey dafa jël poste mënta liggéey jox neen la enseignement supérieur yow sa bilan docteur Abdourahmane Diouf sa bilan ci enseignement supérieur buñ la ko tegaloon yow séexlu nga koo xool donc yow li normalul comme nga ne réew mi dafa bari gardien dëgg la réew mi bari na gardien man leen dénk wàllum awra may jaay àndalaa buri soq régu ak doy waar maanaam lépp lu jëm ci wàllu awra neen ma ko dénk man gardien wàllu awra laa waaye da nga fàtte ne valeur yooyu nga ne jomaay moo koy garde boo ca amoon yow doo taxaw foofu te Sonko nekkut fa te joxuñ leen réew mi pour ngeen garder valeur
dañ leen jox réew mi pour ngeen am vision indi borom xam-xam yi borom kàttani bailleur de fonds yi ñëw ñu mën a liggéey réew mi ñu mën a lekk dund valeur am nañ ko ba pare. sëñ Touba def na ci lam cere kuy murit am nga valeur te soxlawuloo ko ci jomaay nii yow Abdourahmane Diouf Maodo def na ba pare kuy waati waawoon soxlawul valeur ci yow maanaam dignité ak personnalité sénégalais du ñu jàng valeur ci politicien parce que ñett rek ci ngeen ne war fen jaxase lekk alalu askan wi day ko puub ko katt ci caga ji képp valeur sénégalais yii di ma seetaan duñ ko jëlee ci politicien ba muy doon yow Abdourahmane Diouf donc bu leen woowee seen bopp garder lu valeur yi loolu mënta dem ba pare benn njuumte ngeen def mooy da ngeen ñëw kër jàmbur caméra surveillance yi toog am micro ak lépp ñu dégg li ngeen di waxtaan ngeen ne da ngeen di jouer ci biir kër gi après film bi leen di tegal ngeen di seetaan seen bopp yéen a ngi def yaramu neen Abdourahmane Diouf mu taxaw ak doomu Ousmane Sonko politiquement ndax Sonko mii moo jur jomaay politiquement neex naqari sans kii duñ xam kii yow nga ne da ngay taxaw ak doomu Ousmane Sonko pour xas papaam jomaay mi la ko nangul moom amul fay dem mais yow moom amoo valeur franchement gardien de valeur moom maa la ko ñaan ñun ay nandite lañu boo waxee dañuy jël wax ji di ko dépiécer pièce par pièce ndax doomu Saalum leen dañoo dégg valeur boobu nga ne kii moo koy garder wala boo ca amoon doo fa taxaw boo ci amoon tuuti doo fa taxaw donc yow Abdourahmane Diouf dinaa la comprendre politique dafa métti dépassé métti langaamul ci jomaay rek bam neex Sonko rek mu gësam nga wadd te boo waddee nag dimbali ñu ngir yàlla ak yonantu amoo loo fi wax yow da ngay wadd yow da fekk rek ne da nga ko yëgagul mais dem nga bu yàgg jomaay dem ba yëg ne mënuta am dara Pastef te bëgg na dara moom jomaay mënta am dara te bëgg na dara mu yóotu ju coalition bi mais yóotu boobu mu yóotu ju coalition dafa mel ni xar muñ jënd tabaski ñu sang la ba nga set nit ñi dem julli ji nga rëcc ñuy wër xar mi fekk xar mi moom pax miñ ko gasaloon pour deretam tuuru fa ak paaka yi fa la dem tëdd moom maanaam yombal nga képp ku la waroon a rey maanaam dangaa ñàdd sa bopp olof su waxee ñàdd mooy soo tëddalee xar pour rey ko ba lem loxo yi ba tourné baat bi maanaam jomaay dem bi mu dem ci coalition bi dafa ñàdd boppam politiquement léegi nag kan la jox paaka bi pour mu rey ko mooy question bi mais moom tëddal na boppam ba pare ndaxte bu leen fàtte ne moom jomaay ci waxam moo noon gor la moo noon du wor moo noon Sonko nanga yu yëpp jomaay ko discours am dafa bëri yéen xam ngeen ko man xam naa ko duma ci tardé ñu gis ne ñi dee biñ leen di defaral mémorial te moom mu doon xeex seen droit Ousmane Sonko woote jomaay demut foofu la jomaay leemee benn tànkam jox ko pour ñu rey ko parce que képp ku doon maanaam ñi dee képp ku mu concerné musoo woon a xalaat ci àddina ne nguuru Pastef dineen falu ñuy mémorise ña dee woon président bi jugee Pastef teewut fa li moom xel musu koo xalaat jomaay def na ko ñu bari ba ko ci Sonko woote waat méga meeting ndax jomaay demoon na damay laajte méga meeting bi jomaay demoon na wala demul meeting Pastef bi Sonko woote woon jomaay mu ngi foon wala nekku fa jomaay demul
waa Pastef fi nag ne kii ci ñun la bokk ñu am terrain meeting bii di yëngal suñ doole wan gaay na ñoo fi ne moom mi nga xam ne mooy institution bi gën a mag ci waa Pastef maanaam du individual bi gën a mag Pastef Sonko mooy Pastef loolu moom leer na moom mais institution bi gën a mag muy président de la république bokk ci njabootu Sonko ñëwul waa Pastef fi nag commencé nag di ko bàyyi xel nag parce que loolu wax ju leer la ne yéen a nekk ci man mais man génn naa ci yéen coalition Jomaay di waxtaan ci weeru koor moom mu dem teew léegi nag dama leen bëgg a bàyyiloo xel lu sew lu ngeen bàyyiwul xel Ousmane Sonko xaaral ma def simple Ousmane Sonko pour ngeen damay wax dama bëgg ngeen dégg ma dama ne simple Ousmane Sonko dajale terrain meeting président de la république dem Jomaay coalition ñaata ministre ñoo teewal président ci gouvernement moom président ñaari ministre bi sant Dieye ak Abdourahmane Diouf képp a teew ci ministre moom président Sonko simple président assemblée nationale bu Sénégal dafa teew ay DG yi DG yépp a teew ay ministre teew ci terrain meeting bu Sonko simple Sonko nii rek ministre la woote lu ëpp ci gouvernement bi wuyu ju ko président de la république woote am ñaari ministre te ñaari ministre kenn xamu leen man Dieye xaw ma turam sax Dieye nu mu tudd ministre bu sant Dieye su ma xel mee yaatuwut de xaw ma turam waaye Dieye la sant teewoon na fa ak Abdourahmane Diouf sax ministre lan la moom xaw ma sax mais pour expliquer leen président de la république day woote ay ministre am ci gouvernement bi duñ ko wuyu kenn du dem Serigne Gueye Diop moo teew ak Abdourahmane Diouf Serigne Gueye Diop moom fu mu dëkk moom la kan sax Serigne Gueye Diop mooy kan man tur bi siwut xaw ma ko tey laa koy dégg sumay commentaire moom kan la mooy ministre industrie na ne war naa dem ñu sang ko bayre de kii kenn xamu ko yàlla bu aaree nit fu ñu lay sóoraale pour yàqee la fa duñ la fa compter fépp fu ñuy lalee plan pour yàq fa Sonko yàlla da koy fal mel ni du fa dara ñu ciipatu dem fekk fa la ko yàlla programmé Abdoulaye Wade dafa owoon ay sëriñ mu joxe Ousmane Tanor Dieng Idrissa Seck Moustapha Niass ak keneen am ku ko ne boole ci Macky Sall mu ne kii moom bëggul dara bañu dara mu xeeb Macky Sall moom Abdoulaye Wade ñam jàmboon ñeñ liggéeyoon pour buñ doon président kenn ci ñoom doonu ko kam fàtte woon moo ko doon firaaw na ñaata nit la rey yonent yàlla Moussa ci biir këram la yaroo képp kuy génie politique ci réew mi nag ku sa xel xalaata bu ñuy compter dañuy sous-estimer la en français dañuy underestimate the influence Ousmane Sonko have in the hearts of Senegalese dañuy sous-estimer estime bi sénégalais am ci Sonko dañ ko sous-estimer Sonko xeewi na Sonko amatul doole dafa xeewi Sonko dafa xeewi ok kaay ma wax la dara Diomaye pousse neen la ba nga avancé mais sa réaction yépp dafa arrangé Sonko fi mu nekk nii wax ji bariwul de xam nga lu xale yi def ma yëgal la ko man nante bi nga xam ne may wax ak ñëpp ci dëkk bi dañoo jëlaat seen carte di xaar 2029 xaw ma 2027 maanaam ñoom nekkuñ fi di xeex ak yow ci mbedd mi de nga di leen rey ak ay 83 morts non ñoom pareetu ñoo dee mais dañuy dem liggéey di la romb nii ngay def lu leen neex ñu wàcc toog di seetaan ku débat ñu seetaan live bu am ñu dem tapote toog seen xaalis ñoo ko moom bu Sonko laajee dañuy cotiser bu woote jotee seen kër ñëppay dem woote ji maanaam booy nekkuñ fi di saaga wante kii defuñ loolu de
ak yéeg ci live yi nii di xuloo nii non ñoom dañoo changé wallahi li ma lay wax gëm ko yaay président waaye man maa nekk ci TikTok beeg réseau yi yow da ngay toog sa taabul ñu indil la man damay dund di fekkee di wax ak nit ñi lii ma lay wax bu ko jël kàddu yu woyof Sonko musul xewi maa ngi gën ci suma mbëggeel ci ki ma gën a bëgg Chérif radiyallahu anhu ne yow tey boo taxawoon élection ak Ousmane Sonko ak sa nguur ak sa lépp ak sa coalition wallahi bu la gañewul 80% Sonko gañewul dafa am chance maanaam 80% bu la ko Sonko timul ci électoral sénégalais lekk la plus de 80% gañewut la kon dafa am chance rek même bu la gañee 60% du gañe pour man Jomaay yow yaay perdant bi bul nangu loolu te gis nga Ousmane Sonko dafay bokk élection de ndeysaan ndax neen la nag ba foog ne am nga ay député non amoo benn député parce que ku am ngor du ko jaay te Sonko ba mu xamee na ngay war marché ak lépp la setal boppam maanaam amul benn rapport bu mën a épingler Sonko parce que moo daan bàkkoo ne du ma sàcc te wan na la ko Jomaay ba nga xam ko ñaata yoon ngeen def audit biir primature Sonko di ko xam di noppi musul koo wax réew mi ñaata yoon xam ngeen ne bi Sonko toogee ba léegi plus de 8 audit def neen ko primature yéen sénégalais lay wax man mi nekk Amérique maa leen di informer ne ñaata audit la ñu def biir primature xam nga pour lan jàpp Sonko pour am luñ